عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفته وهب لي وارزقني من كل الآن ضيقي أجل عاجلا بالبشر مع مرد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي للتوبة واحمني وقني أذى الورى وتجب لي سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك اليوم مشكوانا أجب وسلم مسلمين على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi siyaar ñëpp jotaay bi moom sëñ Issa xam sëñ Basiru mooy kilifa gi kon ñi ngi jaarale nuyoo bi ci moom te di nuyu sama waa ji professeur ci Galaye waaw ñoo bokkoon Caire ñoo bokk benn université buñ génne waaw ci Azhar xam naa dama bëgg ab commentaire rek bu gàtt professeur Galaye kon ñi ngi nuyoo ñu ngi nuyoo jàmbaar ok jàmbaar la macha allah jàmbaar la wax dëgg yàlla mi ngi bind mi ngi wax lu am solo su bu ñëpp defoon ni moom ci suñu jàngkat yoon wi kon dana baax bind man nag bëggoon naa indi tuuti rek ca diinun si waa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nu jaddidu professeur Galaye ni nga ko firee noonu dama bëgg a def benn démarche boo xam ne dana xaw a wute tuuti sëñ Tuubaa dane diine fa yàlla mooy lislaam wa bihi ci diine ji laa bëgg a yeesale rationalité nit ñi seen raison bi seen xalaatin wi ba nga xamante ne xel mu sell mu nekk dana xam ne lislaam dëgg la wa bihi la wax wa bihi la wax de wa bil islaami nu jaddidu xam nga ca 1984 ci Mbàkke gii sëñ Sambay moo defoon benn waxtaan ci Cheikh Khadim muhafisun wa mujaddid sëñ Moustapha Diatara moo def introduction ba sëñ Moustapha Diatara moo indi thèse bi daal ne kat mujaddid mooy koo xamante ne day fekkoon diine ji am lu ca manqué nangam mu yokk wala nangam sëñ Sambay bi muy def introduction waxtaan ba 90,000 la booba bas seen band yooyu 90,000 la def introduction ngir lan bëgg a génn ci waxi sëñ Moussa Diatara yi tëri ko tudd waaye sëñ Tuubaa dana diinu ci waa islaam yi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi wa bil islaam yi nu jaddid l'islam laay wane ne nit mën na koo dund rationalisme mën na koo nangoo foofu ko ci kon bëgg naa ñu professeur ci Galaye nañ ko bàyyiwaat xel wa bihi la wax wa bil islaam yi la wax sëñ Tuubaa nag yaakaar naa man théorie bi nga xam ne moom laay woote mooy alxidma professeur Galaye ma ngi cee yëngu Saliou Salaam gaa yi nangam alxidma mooy lan sëñ Tuubaa lan la bëgg a wax adduna lan la ko bëgg a wax sëñ xidma maa ngi ko taarifé définition bi ma andi arabe la nag man dégguma ma nag tubaab arabe laay wax suko ma ne ci wolof dama ne alxidmatu hiya kullu xarakatin faa'ila qasdiyatu tabia tuadda fi lxitaabi l insaniyi tijaha al kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati l ubadati l xaqa mooy bépp action booy def ci dund gi entre yow ak adduna bi yow ak sa borom loola ñu ngi koy tuddee alxidma loola al ibada la jaamu la sëñ Tuubaa nu koy njaay ma nekk ca waañ wa di togg président Macky Sall ma ca biroom baykat ba ca tool ba sëriñ ba ca dara ba kenn du ëppale moroomam ci ab yool xanaa madaa ixlaas yi kemtulaay ak salalam sëñ Tuubaa jaamu yàlla da ko si la julleeg woor ak yooyu loolu dafa gàtt sama maam si mën a jub dara wax naan julleeg woor jaamu yàlla ak jigéen la sëñ Tuubaa bëgg na acte boo def ngir sa jëmmi boroom neex na naqari na loola al ibaada la loolu yaakaar naa lu yeesu peq la ci jullit ñi nga xamante ne am na foofu fuñ ko laajee ne ko ndax aada ak jaamu la maanaam jëfi aada yi lekk ak naan mu ne bu dee lu leew la mu baax la lu yàlla daganal la lu mu digle la loola ak jaamu la ab jullit bu dee añ mbaa muy reer mbaa muy ndékki loola ak jaamu lay tudd bu dee kat am na ca yéene si suñu war ba muy dénk Cheikh Moussa ni koon laa tan sa niyata fii kulli layat
bu fàtte yéene kon may it maa ngi yéene ci sama waxtaan wi sunu aajo faju nun ñëpp ndax bu dul loolu kon waxtaan wi kon daa do nekk lu niil lislaam innamal a'maalu bi niyaat saa bu yéene jiitoo rek kon su boobaa al-ibaada lay doon danaa ci wax professeur ci mbirum ci xidma travail ak alxidma Baay Faal li muy def du travail de travail al amal ci arab lay firi liggéey lay firi ci wolof alxidma mooy jëf luy différence bi diggante travail liggéey amal travail liggéey ak amal mooy loo xam ne da nga koy def di ci sonn ci sa xol wala ci sa jëmm bu dee xidma te mooy jëf mooy li ngay def da nga ciy jëmmal sa ab doctrine sa gëm-gëm obsédar philosophie obsédar ak bu law ba bi liggéeyee ñaari toq bii kat nu ngay njaay koy yóbbu ca waañ wa toq si dañ koy teg ci ab saal muy jëmmal dund mi war yitu xayaat toq ak dund lekk ak naan lan lay signification bi su boobaa toq si dem ca saal ba di jër fukki junni toq suy dem ca waañ wa di jër téeméer ñoo ko différence bu mu doon mooy toq si dem ca waañ wa day wane pas-pas kooku mooy Baay Faal Baay Faal kooku xidma la kooku jëf la waaye du travail du liggéey du alamal loolu kon alxidma ngoog xidma mooy kon lépp loo yëngu jublu ca Sëñ Tuubaa tum naa jublu ca yàlla lépp loo yëngu jublu ci ca yàlla su soobaa xidma ngoog yaakaar naa sëñ bii livre blanc bii lu am solo la maa ngi wax si sëñ Isaaxa léegi nu ñuy fexe ba man koo may yëpp professeur yëpp ñu dem leen may leen ko li ci nekk xam nga li ci nekk moom du ay njumte maanaam esclavage xuma lan de prophète maanaam jaamu bu yonent bi kooku moom ku ne xam ne moom professeur Iba Der xam na ne xel ne xaadim rasul du firi loolu moom xaadim ci arab lu mu ñàkk digg arab te dëkk Sénégal di ñëw Tuubaa di ma ko ñëw xam na ne xaadim rasul du firi ab jaam kooku moom ak tayif la moom foofu képp doy na maanaam léegi téere ba lañ ci wax lépp loola ñoom dañ koo tey yaakaar naa nag gone yii nga xam ne ñoom ay jàngkat lañ war a tàmbali jàng nañ xóotal professeur Galaay ni muy waxee ni muy kiyee wax ji mën naa kawe nangam waaye dama bëgg ñu xóotal philosophie mu ne su ko ñàkk a jàng ak tasawuf mystique Sëñ Tuubaa pour ñu xam ko pour ñu yóbbu ko ci adduna bi faaw ñu jàng philosophie jàng tasawuf nag su ma ko waxee dëgg da ngay dem ci Ibnul Arabi alxaatimi kooku dafa ne Ibnu Arabi aw waxinam dafa kawe ba woyof Sëñ Tuubaa nag moom ay waxam dafa jafe ba kawe ba tunaa dafa jafe ba Ibnu Arabi moo jafe ba yomb Sëñ Tuubaa dafa yomb ba jafe loolu professeur Galaay am at damaa woo di ma laaj ne ma dafa bëgg a jàngat al insaanu kaamil l'homme parfait la wala nu ko waxti nu ko nit ci waxe woon naan la volonté de puissance l'homme parfait rek la volonté de puissance wala bu nit al insaanu kaamil l'homme la wax de waaw superman lay wax rek naa ko anglais bi ma xam tuuti lay wax superman mooy insaanu kaamil waaw loolu anglais bi laa gën a man français ca nit superman waaw ca nit da nga ciy boole ca nit waaw ca nit waaw kay ca nit foofu am solo léegi ma ne ko demal ca moo wax bu naafi Sëñ Tuubaa mi ngi jàngat melokaani insaanu kaamil demal muskin li shaakin bisrun li baakin ni insaan kaamil dëgg mooy koo xam ne da ngay doon am Sëñ Muntaxa mën a déglu xale bu ndaw bi ñëw soxla ab dërëm sëñ Mbàkke Madina dafa am kuy ñëw ab xale di ko ñaan ab dërëm mag ñi gëdd ko sëñ bi ne ba leen ko bu leen ko xeebal soxlaam muskin li shaakin bisrun li baakin bu noppee bigal ko waa ji dikk ne la man day sëñ bi de man damaa njaaloo
luy pexe njaaloo lu dara xanaa da xàccee waaye lu dara kay njaaloo kay yàlla yaatu na. sëñ Tuubaa am naar dab na ko ca njaareem mu jëm ci jàkka ji mu ne ko yaa Cheikh dañ ne ma aw ma bàyyi suñ bi di ko su bis pencee may sa baay ma ne xoolal tontu bi li muy gaaw gaaw bàyyi la xel fiq bu ñu demee ba fiq amatul alaaxira may sa baay kooku bisrun li baakin la maanaam ab sëriñ dëgg ku am problème bu dikkee dalaa war a féete fépp yaakaar naa say Abdou Samad mii benn waaye ñëw na ne ma man xaw ma wàjji de xaw ma turam sax xamatu ko for xaw ma turam xaw ma ko de mu ne ma daa leboon ci banque ba ñuy bëgg a siisir kër gi ndeyam dëkk ñaata ca mu ca des xanaa 1 million wax xaw ma 2 millions ba sàngam ci lañ koy nangu kër ga ma ñëw ci sama ne ko nag waa ji de man xawma ko de damaa yaakaar ma yaakaar seeb du sama ne ma baax na bi sàngam dikk seeb du sama defal ñu ab seet ñu war ko kii mu ne ma nag waa ji su ma fayee ma jël su ma fayee ma féete ak yàlla waa ji fi dul xamatuma ko man daaw ba ren diggante wuñ xaw ma fu mu dëkk maa ngi wax ci gi maanaam léegi Superman du firi lu kawe ba ëpp déedéet lu ñu mën a dund la mooy da ngay fexe jëriñ nit ñi Cheikh Moustapha mu tedd ma nawet jot na ba sebbi na jiwu wi xool nañ ko ba noppi ba war koo ji benn waaye ñëw di ñaan ndimbal ca Moustapha ne yu dara ñëw fi mu ne ana jiwoo ñu nga ma fi mu ne nañ ko jox mu ne ñu ko adit ba sebbi na di mu ne am ku xiif ñëw di ma di sakku ci mën ndimbal biir bu xiif ma ba ko fi jël jiwu wi di ko ji ci suuf waaw su ma duggee ci biir suuf lu may wax sama borom kooku bisul li bàkkin kooku mooy isan kamil lu guddi la nga xamante ne Sëñ Tuubaa kon yombal na lu jafe woon lool mooy kon daal magal gàngoog maa ngi siyaari ñëpp te it bëgg a wax tuuti rek ay seconde lay doon xam naa mooy magal gi nag fukki fan ak juróom-ñaar yi ca timis lay tàmbali ba ca fukki fan ak juróom-ñett yi ca timis kuy magal ak kuy magal si ku toog Dakaaru ba fukki fan ak juróom-ñett yi ca timis boo jógee Dakaaru ñëw magal si wa da ngay siyaare si magal si bokkuñu foo nekk ma magale magal si mooy ñëw Tuubaa waaye timis yi fukki fan loolu signalé ko wax nag fukki fan ak juróom-ñaar yi ca timis magal gi tàmbali na waaye nag it ma dolli ci man leneen loo xam ne man la tusubaar yi fukki fan ak juróom-ñett yi mooy magal gi moom la Sëñ Tuubaa taxawoon jeewal waaye ak a neexoon su boobaa ñëpp yëgaat loola diglu toogaat diglu wéetal yàlla ci ne kat sëñ bi de moom tartar ya fii la woon loolu maa ngi koy ñaan ñëpp su baa ca tusubaar ñu bokk xel kon ñi ngi seet ñëpp di diglu salaamaaleykum